asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ak bokki réew mi yépp ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigal ak turu ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmmi Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mott li mboolem liggéey bu mu liggéey bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa kon ci turu sëriñ bi la ma yónnee ci rakkam di léppam di Sëriñ Ahmadou Muxtaar mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool yàgg jiite njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gi yëpp ndax ku ne xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Bachir Sëriñ Tuubaa leen boole woon waaye nag li tiim lépp nag mooy nekk gi mu fi nekkal Sëriñ Tuubaa kàddu yi nag du gudd ndax ñi ma jiitu di samay doom danaa ci dellusiwaat li ma waroon a wax lépp wax nañ ko kon ñu ngi tàmbalee nuyoo bi ci suñu kilifa ci jataay bi di Serigne Mahmoudane Mbakkeem Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne yàlla def na sax ñoo waroon a ànd waaye ñàkk a déggante tax ma jiitu ko kon maa ngi leen jottalaa dem nuyoo ak mboolem njabootu Serigne Touba gi fi tey bi yëpp bàyyiwuñu kenn di teg mboolem nuyoo këri diine yëpp ci loxol Serigne Mouhamadou Mansour ibnu Alxaaji Abdoul Aziz mi nga xam ne moo fi teewal sëñ Babacar Si Mouhamadul Mansour mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li tariqati tijaniya waaye teewal fiit magam sëriñ alxaaji Malick Si Addabaax mi nga xam ne yàlla def na ci tawfeexam léegi la ma ko Cheikh Mouhamadou Mansour jox kàddu ci téléphone ma wax ak moom lu yàgg muy jëmm ju baax waaye li ma ko wax léegi rek ku xam seen bàyyi du ngeen baax rek du bett kenn ndax noonu ngeen war a mel kon ñi ngi leen di nuyu di teg nuyoom mboolem këri diini yëpp ci Sénégal nga xam ne ku ci ne ñëw na ànd ak ñun bit bi ngeen xam ne lislaam woote te suñu borom moo waxoon ci alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum ak istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci bàyyi ngeen bàyyi seen yi te ñëw ci bis bi ànd ko ñoom Serigne Cheikh Mbacké Laay firndeli ci ne lislaam ji yëpp genn la ndax ku ne xam ne ne Serigne Cheikh Gaynde Fatma dañ ko tudde kon Cheikh Mouhamadou Mansour am na ko junj fii léegi damaa xamatul ku mu doon waaye na nga xam ne yoon murid yëpp la ameel ak cant ñëppal ameel bor itam ndax 2010 bi ñu def benn ndaje mu rëy benn université lañ ko defoon ci màggal gi bi ci res ñu def ko ci foire bu Ndakaaru boobu nag yàlla def na moom mii moo fa ñëw teew fa moo njëkk génne ci kàddoom ne màggalu Tuuba waris na ko def bis boo xam ne férié la nekk mu nekk fête mbokk ci fête yi nga xam ne dis koy liggéey te kenn loo ko fay moo ko njëkk wax ci wàllam yoon kon nag loolu xam ne luñ defal Touba defal nañ leen ko moo tax mu amoon ci taxawaay boobu loolu duñ ko fàtte ba mukk ginnaaw bi ni ko kii fàttale Mubaarak Lo ci études yi mu doon def ba mu ci wax ak président Abdoulaye Wade boobu maa ngi toog ñu ànd ak maître Madické Niang ci kër Sëriñ Touba ga mooy ci màggal Touba ga jësës te président Abdoulaye Wade la mu ko tontoon da ko ne loolu kat ku ci dugg du sotti ndax confrères yi daf bari ci biir Sénégal mënoo defal kii bàyyi kii ba mu ko waxee Mubaarak Lo ne ko man kat waxee mu foofu ndax man bi di wax yow kokki la dëkk kon bu ma doon défendre kokki laay défendre waaye màggal Tuubaa dafa yeyoo ñu defar ko bis boo xam ne feet lay nekk kon sëñ Mansour ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu ministre intérieur di général Jean-Baptiste Tine mook délégation bi mu àndal bépp te buñ ci tuddee Moustapha Njekk Sare
nga xam ne ku dégg tur yi te dëkk Daaru Xudoos rek yaakaar naa doo laajaat lu mu doon ci biir kër gi. kon saa bari si ñu lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm ndax yàlla def na xamuñ la tey xam nañ la lu yàgg waaye biñ lay xam itam xam sa xol bu rafet xam sa bëgg yoonu murit ak sa fonk kii loolu rek lañ xam ci yow kon kóllëre gi jiitu na sa jotaay bii kon ñu ngi lay ñaanal bu baax ndax wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu lazina qaalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun loolu suñu borom ko wax ci alxuraan kon ñu ngi lay yóbbantam nuyoo ak cant ci sa kilifa yi ngi fi teewal di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ndax xam nañ ne lii ak yëg la ndax bis moom bu ngeen ñëwutoon it lu tee ñu xam ne xat-xat gàllankoor yi waaye ci suuf ba nëgën yéen a ngi fi yéen ñu fi jiitu sax far te wanuwu leen ak yàkkamti loolu nag wane ngeen ne li ñu def ñor leen te la sëñ Abdou Lahad waxoon ne nit bu fekkee daa xewle nga tànn délégation yónni ca ba boole ca tànn ay xaritam yónni ko kon wane naa la muy def ñor la kon ñu itam xam na ne li ñuy def ñor la kon wax ji du gudd ndax ku dégg kàddu gi xam ne jotaay bu yàgg bi ak coono yi te ñi ma jëkk ñëpp li ma waroon wax nañ ko tàmbalee ci ñëpp sama njaboot suñu njabootu bopp ne di suñu doom di Serigne Cheikh Abdoul Aziz mi nga xam ne moo jiite organisation bi li ma ci waroon wax lépp ci soññ ak fàttali wax na ko Serigne Bassirou Mbacké xaarib awba moom itam li ma ci waroon wax lépp ci kàddu yi soññi ak fàttali taalibe ak sant Sëriñ Muntaxa wax na ko Serigne Modou Bara Abdoul Khadim kàddu yi soññee ci suñu digg ak Serigne Touba ak suñu doxalin moo itam wax na lépp ba ci Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moo doon tontu ministre de l'Intérieur ci turu Serigne Ahmadou Mokhtar bu fekkee fàttewuma kenn waaye buñ tuddee kenn rek meleen tudd na ñëpp kon kàddu yi du gudd ndax lii ñu fi dajale tey mooy fàttaliku xarnu bi nga xam ne Serigne Touba ñibbisi na ko Touba ndax mag ñi noonu lañ ko daa wax bi Serigne Touba ñibbisee Touba kon liñ ci war a jànge ak fi yoon wi tolloon ak fi mu toll tey loolu rek mooy li ci ëpp solo ak ñi ko taxawal ginnaawam tàmbalee ci ko jëkk wóotu di Cheikh Mamadou Moustapha liñ ci war a njëkk a jànge nag mooy xam ne Touba ba Serigne Touba di ñibbisi Touba fekkoon na Touba motul fukki kër te tey wax nañ ne mooy dëkk bi ëpp ci Sénégal kon Serigne Touba suñu borom nangu na ak ñaanam ba ca di saatit inna allaha yab'asu li haasihi al umma ala rasi kulli mi'ati sanati man yujaddidu laha dinaha kon comme xarnu bay jeex na rek te sëriñ bi waxoon na ne fii ñeent téeméer at def wal jal bu ci sama loxo la nekk kon wara na ne Sëriñ Touba ba mu ñibbisee Touba ba nëgëni saa suñ xëyee yoon waa ngi yokk dëkk baa ngay dolliku dara mos a taxaw kon lépp nag dooneelu ci kenn dara taxawaayu Sëriñ Touba la kon jumaay njaareem la Sëriñ Touba woote woon ci nekkam woote jumaay Touba battale ko Cheikh Mamadou Moustapha bi Sëriñ Touba di ñibbisi Touba it xam ngeen ne Cheikh Mamadou Moustapha ca xam-xam bu mat ba sëkk ak xam nga àdduna ak mën a jëflante tax na mboolem li Sëriñ Touba yéene woon te wax ko woon kenn te moom mu xam ko mu defar ko nu mu ko bëggee te la ci jiitu mooy indi ko Touba indi na ko Touba comme dégg naa ko fi wax léegi wax ne ñu bari dañuy wax ne sëñ bi dañu woon bu ma ab tubaab gis tubaab yi yëgoon nañ ne Sëriñ Touba ñibbi seen Touba ndax Cheikh Mamadou Moustapha ba nga xamee ne ñam àndaloon tàmbalee ci Sëñ Matar Sylla ñoom ba fekk sëriñ bi fa mu ko fekk lam njëkk a def ànd ak Sëñ Balla Coor dem ci tubaab bi yëgal ko ne sëñ bi wane nañ ne nekkatu ci àdduna ci kaw suuf te ku gis mbindi sëriñ bi yu mujjee rek fekk na xam ne sëñ bi tàggatoo na ba ci gaaw bi nga xam ne ci la ko nit ñi mujjee gis
هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة رفيعة وصلى الله المقام محمود الذي أعطى إنك لا تخلف الميعاد ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عظيم بنائك وكنا فرض الشرك ما لسان kon na xam naa dañuy jeexal rek ci sant Serigne Bakiou Faye ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax yàlla def na fii bi ñu ubbi Masaalikul Jinaan la ma Cheikh Mouhamadou Mountakha yónni woon ci mbooloo mi fekk ma waroon a ñëw sax ne ma maa ngi lay yónni ci moom ne la ñëw naa àndaale ko ngërëmu Sëriñ Tuubaa waaye biig bi may tàggoog moom itam wax na ma ne naa la jotle cant ak ngërëm rawatina ci ndigal lii mu la mujj jox mu jëm ci wàllu waajtaay bis bi taxawaay bi nga ci def nee na séntu ko woon sax daa bëggoon nga ànd ko ñoom waaye xam na ne yow lim la waxoon nga dégg ci lam ñoom nee na xam na ne ku boolewoon àdduna sépp jox la ko it nga mën ko jël defar ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa kon nag mi ngi lay ñaanal bu baax yàlla suñu borom gën laa doole kàttan ak wér ba lépp loo bëgg ak yéen yi nga xam ne am ngeen ko ci jumaa ji war ko ci àggale lépp ngeen am kàttan ak wér ak nu ngeen ko bëgg a liggéey rek mu yomb leen xam naa damay jeexal rek wax ji ndax assalaatu imaadu diini fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin kon waxtu julli bu xasee teew amatul dara lu ñu mën a wax ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne noddu ñaari baat rekk la mooy allahu akbar ak laa ilaha illallah
mu ne allahu akbar mooy lum la fekk leen lu ne lu ko gën a war ñëw na mu ne laa ilaha illallah it mooy foofu mën di jëm te du man yàlla foofu doo fi jëri dara dégg ngeen Sëñ Saaliw nettit na ko Sëriñ Tuubaa nekk ne ca Ciyeen Jolof waxtu julli jot muy julli ji am ñu mu doon liggéeyloo ci taalibe yi ñooy sàkket aw sàkket sëñ bi romb leen julli ji ba dëppaat seen mel na dañuy liggéey ba tey sëñ bi laaj leen ne leen ndax di ngeen ne julli jóot ñu xaw nakal mooy leen dem den julli ji te ñëw te bu ngeen dellusee la ngeen liggéeyoon ci biir julli gi lépp na ngeen ko dindi sànni ko ci àll ba kon Sëñ Tuubaa lépp luñ koy defal ba waxtu julli jotee nañ ko dagg dem àggale jural ba julli gi àgg di ñaan nag képp koo xam ne ñëw nga fi te Sëñ Tuubaa andi la fi bu dee itte jum mën a doon lu mu jafe-jafe yàlla na daje suñu borom dimbale defal la ko du kaw sa njort bu dee jàngoro yàlla ko yàlla saafara bu dee itte àddina ak àllaaxira yàlla na daje suñu borom defal tawfeex ba nga am ko nu kaw sa njort wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu